siyaar nañ leen doppel nañ leen fi ngeen daan doppalee gis ngeen ñu ngi nii ci oto bi di dem di xooli résultat yi nañ mujjee dinañ dem école Birame Médine dina ci suñu fàddu waa leen fa dem waaye dinañ dem unité 25 ñu dama xool ndax seen résultat pare na waaye dinañ dem unité 14 waaye dinañ dem sax nag unité 17 maanaam seen école bu ñu yeneen résultat yi da ngeen ko am xam ngeen ne dinañ dem diwaanu géej waaye dañ fekk kii di maam Mamadou Niang mooy mu dikk ak moom résultat yi ndax sànq rek ñu ngi déggante ak moom ci téléphone nee na ab kii di Ahmed Aïdara ñëw na ci maanaam école 25 di feetu ndamam te résultat yi sax parce que wàcciwut naa dañ gisoo moom léegi ci téléphone moom leeral na ko waaye sax nag dinañ dem nag réseau de Matam commune de Nabadji comme ñun leen ko doon junjalee fekk fa lii di maire sortant bi ndax bëri na ci dëkk yoo xam ne daal jot nañoo am résultat yi ndax kii di Abdoulaye Sall kii di Djibi Diagne ko fa dóor yu métti ci bureau yi xam naa dina fa dem xool fa moom it résultat yi ñu ngi nii nag ci oto bi di dem di xooli njurée fi waaye ñu ngi jot baaraamu tuuma ne jamono ji toll ni njurée fi bëri ñu ngi wàcc ci yenn gox yi maanaam foofu si Ziguinchor sax gis nañ ne kii di Ousmane Sonko daal moo jël majeure partie bi waaye nag foofu si diwaanu Yoff it kii di Issa moom moo jël majeure partie bi Barthélémy Dias it moom ñu ngi jéem a def discours am ndax moom nee na daal gagné na lii di maire de Dakar yooyu yëpp dinañ leen ko toppal bu dee ak ñu mu gën a leer waaye di métti lu benn la am rek mooy doon benn ko journaliste sama xarit la sama yaay la sama lépp mooy kii di Mami Gaye ga sama dégg na ne lii di moom sax moo dugg direct wax ko fajiri ndax nee na daal lii di ay takkader am na kenn koo xam ne daal dóor na ko si loolu nag yaakaar naa ne takkader bu ko defit nag xamul lan mooy róoru journaliste waaye xamul foofu lan lay dox ndax koo xam ne day yorul xeer yorul fii yorul dara day yor caméra wala boog benn téléphone dem di liggéey nga di ko néewal doole yaakaar naa kooku askan wi sax waru ko woon a seetaan waaye sax nag nguur gi na ci def liggéeyam ba ñun daal ba ñu mën a am suñu liggéey bu mucc am ndax ñu farul fenn féedewu fenn suñu liggéey rek la ñuy def di wan askan wi ni lii moo xew lii moo fi nekk lii moo nangam ak nangam kon nag takkadeer bi xanaa bu la wóolutoon quartier maanaam bu la wóolutoon quartier sax war koo mën a ba mu liggéey rawatina moom mu wan la quartier nag far kon nga xam ne ku walaabal la ay ku yorul carte da ngay xam ne kii dafa bëgg ñëw rek pour askan wi mën a jot information ndax bu dee sama classe gi la mën naa am bëri man amul carte wala moom yëgguñ ci ab si ne amee carte mais am na cofeel ne seen askan ñu leen koy liggéeyal kon nag loolu it ñu sóoraale ko ci élection yi waaye ci yeneen ndaje yi ñu ñëw maam yi ñu ngi lay masu de ànd ak yow naqari bu baax a baax te ne ñu ngi si sa wet nag ñu ngi si sa wet bu baax a baax kon mbokk yi loolu moo ci gën a fes mbokki internet yi nuyu na leen fi leen daan nuyoo ñu ngi nii ñu ngi leen ko junj woon ne dañuy xooli bureau yi ñun de waaye gis nañu fii si Birame Médine daal commune de Patte d'Oie ba tey 19h teg na maanaam 20h léegi mu jot ñu ngi gis ne ba tey ñi ñaa ngi amal seen i élection maanaam am na si yenn bureau yu commencé tëj nag ba commencé compter seen i carte waaye gis nañ fi bureau yoo xam ne daal ba léegi ñoom boo xoolee rànk xam ne ñii pare gunóor tëj diwaanu Parcelles nag gis ngeen ba tey image yi moo nekk noonu diwaanu Parcelles gis ngeen ne image yooyu ba tey ñoom it dafa mel ni ñoom pare nañ ba pare maanaam compliqué nañ seen i carte maanaam seen i bureau ba commencé di compter kon nag gis nañ ne jamono ji ñu toll nii loolu moo am si ñaari bureau yooyu yeneen bureau yi ne biñ fa demee xëy na image bi moo xaw a am problème loo tax su ma tey gisee mënu leen koo jox gis nañ ne am na tolof ba léegi ndax gis nañ ne jamono ji ñu toll nii ñoom it pareegul seen i voté ndax 17
25. Guédiawaye yëpp génn nañ nag ñu ngi nii di chanté di yuuxu la victoire de Ahmed Aïdara ici Wakhinane Nimzatt ñëpp école bi daal mu ngi nii di riir ñëpp yi chanté victoire Ahmed Aïdara mu ngi nii ci oto bi di génn na école bi mu ngi nii di waaj ñëpp a ngi koy nuyu ñëpp a ngi day dox nii actuellement nii sax yéegul ci oto bi day dox gaa yaa ngi nii di yuuxu. mais est-ce que sécurité bi mën na sécurité bi mën na macha allah fi am na sécurité bu doy sëkk. gaa ngi nii collé ko oto yaa ngi nii taxaw. Guédiawaye yëpp bëgg nañ ko gaa yaa ngi nii di yuuxu la victoire de Ahmed Aïdara ici. kon ñoom yaakaar nañ ne bureau boobu mooy gagné. moom ngay jàpp nañ ne Guédiawaye moom Ahmed Aïdara gagné na ko rawatina bureau bii di école 25. école 25 fii ci Guédiawaye. gaa yaa ngi nii xale yeeg ndaw yeeg ñëpp mooy nii di waaj a yéeg ci oto bi. pour dellu benn dafa ñëw rek pour xool fii nii gaa yaa ngi koy chanté mu ngi nii. waa léegi yow dégg yu actuellement nii. waa léegi li jëntil ma image am moom ñu fa ñëwee. waaw bàyyi la nga jël image. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi safo di ñu suivre seen chaîne YouTube Info Leral ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ba comme niñ ko doon defee démb ak yéen rek ñu leen di toppal tey wàllum résultat yi fii ci Guédiawaye Wakhinane Nimzatt rawatina centre bu école 25 foofu nag am nañ fa ay résultat yi wàcc na macha allah. Bureau numéro 1 bi Benno Bokk Yaakaar am na fa 86 coalition Gëm Sa Bopp am na fa 23 Yewwi Askan Wi am fa 107 ànd liggéey am fa 6 Wallu am fa 17 Buntu bi am fa 6 loolu lañ fa am ci bureau numéro 1 bi bureau numéro 9 bi Benno Bokk Yaakaar am fa 76 coalition Gëm Sa Bopp am fa 18 Yewwi Askan Wi am fa 70 Jàmmi Gox bi am fa 9 ànd liggéey am fa 4 MPD am fa 17 Ëllëg Sénégal am fa 23 Wallu am fa 13 bureau numéro 2 Benno Bokk Yaakaar am na fa 75 coalition Gëm Sa Bopp am fa 9 Bokk Gis-Gis am fa 9 Yewwi Askan Wi am fa 64 ànd liggéey am fa 6 MPD am fa 3 Yewwi no Wallu am fa 19 Jàmmi Sénégal am fa 19 moom tamit bureau numéro 4 Benno Bokk Yaakaar ñëw am fa 84 foofu tamit coalition Gëm Sa Bopp tamit am fa 18 Yewwi Askan Wi am fa 78 ànd liggéey am fa 6
wàllu am fa 23 buntu bi am fa 3 bureau numéro 5 Benno Bokk Yaakaar am fa 98 gëm sa coalition gëm sa bopp am fa 17 Yewwi Askan Wi am fa 91 ànd liggéey am fa 4 wàllu askan wi am fa 20 buntu bi am fa 7 bureau numéro 3 foofu tamit am nañ fa Benno Bokk Yaakaar 97 coalition gëm sa bopp am fa 16 Yewwi Askan Wi am fa 91 ànd liggéey am fa 4 wàllu am fa 16 buntu bi am fa 9 bureau 6 Benno Bokk Yaakaar am fa 71 coalition gëm sa bopp am fa 15 Yewwi Askan Wi am fa 93 ànd liggéey am fa 6 wàllu am fa 22 bureau numéro 8 foofu Benno Bokk Yaakaar am fa 85 coalition gëm sa bopp am fa 17 Yewwi Askan Wi am fa 63 ànd liggéey am fa 2 wàllu am fa 25 bureau numéro 7 foofu Benno Bokk Yaakaar am fa 68 bokk gëm sa bopp coalition gëm sa bopp am fa 19 Yewwi Askan Wi am fa 63 wàllu am fa 27 waaw loolu moo fi jot a ruus ci ay résultats fii ci centre école 23 ci commune Nimzatt fii si Guédiawaye loolu lañ fi am daal ci résultats yi. waaw comme niñ ko di defee rek toujours ñu ngi ci résultat élection yi dañuy doxantu ba fële ca Matam commune Nabadji Civol foofu tamit am na quelques résultats yu fa wadd foofu tendance bi nag entre Abdoulaye Sall ak Djibi Dieng tendance yi moom loolu lañ génnee dañuy dem Thiarène bureau de vote numéro 2 foofu Djibi Dieng moo fa dominé ak moo fa am 121 Abdoulaye Sall ñëw am 60 Ahmed Diagne ñëw am 32 Thierno Amadou Sy ñëw am 13 Omar Dem ñëw am 32 Yewwi Askan Wi ñëw am 10 République des Valeurs am 16 Gëm sa bopp am 3 bureau numéro 1 ba ci Thiarène ba léegi Djibi Dieng moo fa am 120 Abdoulaye Sall ñëw am 61 Ahmed Diagne ñëw am 45 Thierno Amadou Sy am 26 Omar Dem am 19 Yewwi Askan Wi am 12 République des Valeurs am 11 Gëm sa bopp am 2 ca bureau numéro 3 ba foofu nag ba léegi Djibi Dieng moo fa jiitu ak 126 Abdoulaye Sall am 54 buñ fa jógee dañuy dem ba Ndouloumadji tamit tendance yi li fa génn tamit foofu gis ngeen ko foofu Abdoulaye Sall moo fa am 134 Omar Dem topp ci am 106 Djibi Dieng ñëw am 61 ñu dem ca Taïba tamit bureau numéro 2 Djibi Dieng moo fa am 186 Abdoulaye Sall ñëw am fa 21 ñu dem Dieng tamit Djibi Dieng moo fa am 125 Abdoulaye Sall am 81 Siri Woro tamit Abdoulaye Sall moo fa am 189 Djibi Dieng ñëw am fa 21 Seedo tamit Seedo bureau numéro 1 Djibi Dieng moo fa am 153 Abdoulaye Sall am fa 91 bureau numéro 4 Djibi Dieng moo fa am 162 Abdoulaye Sall am fa 71 loolu moo fa jot a Rose Ngom ci ay résultats ci commune bu Nabadji Civol. ñu ngi nii comme ni leen ko waxee ci Patte d'Oie maanaam Grand Médine mais ci Patte d'Oie lay bokk gis nañ ne jamono ji toll nii dafa mel ne nag résultats yi li ci des muy génn bëreetul
ndax li des bureau de vote yi tëj bëri na lool ndax booy xool boo xaymaa da nga gis 3-4 bureau de vote yoo xam ne tëj nañ instant yi toll nii mais des na yenn yoo xam ne nag bay baray ñu ngi voté wàllum si vote yi ba tey te booy gis nag mu ngi lëndëm te école yi it amul lumière doon na loo xam ne nemmee ko si jamono ji ñu toll nii lumière moom amul si école bi ba dañuy fabriquer yenn ay lumière di ko andi ci biir école bi mi ngi noonu loolu daal moo fi amagum instant yi toll nii mi ngi bëgg a guddi nag mais nag dara amagul quoi benn instant. bi defar sa gox bureau 1 am na fa 149 waaw Benno Bokk Yaakaar am na fa 47 les Verts am nañ fa 28 Yewwi Askan Wi am nañ fa 35. madame commune bi mu ngi mel ni bureau 10 léegi ñu RFM yi wadd na ñaata nit ñoo fi inscrit woon pour war a waree. Au niveau du bureau de vote numéro 10 de l'école Grand Médine amoon nañ fi 532 inscrits votants am nañ 302 nombre de votants hors du bureau am nañ fi 7 nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne am nañ fi 302 nombre de bulletins nuls am nañ 3 nombre de suffrages valablement exprimés aussi ñu am 299 ci loolu noonu Benno Bokk Yaakaar am 42 voix Yewwi Askan Wi am 51 voix la coalition Gëm Sa Bopp am 8 voix alternative les Verts am 23 verts la coalition Defar Sa Gox moom moo génn largement ak 148 voix Wallu Sénégal ñëw ak 13 voix Bokk Gis Gis ñëw ak 14 voix waaw loolu lañ fi am comme résultat ci bureau de vote numéro 10 de l'école Grand Médine. tey ñu ngi ci bureau 10 ñu bu ñu waxee kii commune bi ba pare ñu jëm si ville bi xam ngeen ni ville bi mooy jongante bu am solo la fi am tey boo ma doon jox résultat yu ville bi lu mu demee moom it. waaw fii ci bureau de vote numéro 10 bu école Grand Médine aussi ci ville bi amoon nañ fi nombre d'électeurs inscrits 532 nombre de votants yi 301 nombre de votants hors du bureau original amoon nañ fi 8 nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne aussi ñu am 301 nombre de bulletins nuls ñu am 6 nombre de suffrages valablement exprimés ñu am 295 léegi ci loolu aussi la coalition Bokk Gis Gis am 19 voix Wallu Sénégal am 15 voix Benno Bokk Yaakaar ñëw ak 66 voix Sénégal 2035 am 2 voix Yewwi Askan Wi moo génn premier am 120 voix Jàmmi Sénégal am benn voix buntu bi am 72 voix voilà donc loolu lañ fi am au niveau du bureau numéro 10 de l'école Grand Médine de la commune de Patte d'Oie. nga doonoon ku nekk ci biir bureau bi yan jafe-jafe nga dund ci biir bureau bi si élection yi si journée bi yëpp. waaw pratiquement liñ fi dund comme jafe-jafe lenn rek la muy population bi nga xamante ne si xëy na comprendre ñu woon procédure vote bi nan lay demee. umpale woon commune yu bëri vote ñaar la fa woon. comme commune bi ñu nekk nii muy Patte d'Oie et souvent population yi. li ñu xamoon mooy dugg ci bureau de vote voté benn yoon donc bi ñu ñëwee fii il fallait que ñun ñi nga xamante ne si ñoo fa nekkoon comme ay 16 ans ñu jéem a bokk sax ci liggéey bi collaborer ak bureau bi fi nekkoon nga xam ne ñoo doon organiser élection yi pour mën di orienter population bi à part ça moom je pense que ne lépp jaar na ci yoon alhamdulilah amuñ fi beneen jafe-jafe. yéen rëq-rëq maanaam ci yéex a commencé wala yéen teel ngeen a commencé. waaw fii nag parce que bu ko gisee am na bureau yoo xam ne dem nañ presque ay 20 heures ñoom ñu continuer di vote. effectivement parce que tardement bi am na fii aussi au niveau de l'école Grand Médine parce que fii nii pratiquement bureau de vote yëpp après 9h lañ commencé. alors que 8h lañ waroon commencé. ñun bureau de vote 10 fii nii ñu ngi commencé à 9h pile. loolu tax sax dañu prolongé ba 19h pile lañ arrêté vote bi. donc jafe-jafe aussi amoon na fii au niveau de l'école Grand Médine mais dara waralu ko lu installation matériel beeg yu ni mel. bi ñu installé ba pare mën nañoo ne depuis fi mu commencé ba fi mu jeexee lépp jaar na ci yoon macha allah. mais sécurité bi gisoon nga fi sécurité bu doy. oui effectivement sécurité bi aussi ñëw nañ fi gunge ñu macha allah et ci loolu dañ leen ciy sant bu baax a baax a baax police mu ngi fi woon et accompagné nañu bu baax a baax a baax a baax ba kenn jéggiwul yoon. voilà. merci grand jërëjëf. Defar Sa Gox 110 Benno 33 Reste les Verts 20
Yewwi Askan Wi 41 Wallu 3. Voilà pour bureau numéro 11. numéro 11. Voilà. votant yi ñaata la woon. Bon voté c'est 215. 215 votants. 215 votants. waaw Voilà. kii la jël moom si ñaar. Voilà. C'est bon, je peux reprendre. Hein? Oui. Voilà, pour bureau numéro 11, nombre de votants 215. Defar sa Gox a obtenu 110. Benno 33. Reste les Verts 20. Yewwi 41. Wallu 3. wala 3. ñaata nit ñoo bokkoon ci bureau bi maanaam ñu inscrire woon pour war a wote. Bon, non, 500 et quelques votants. 500 et quelques. 500 et quelques votants. résultat brut yi ngay jox. Sur 500 et quelques votants. merci. Voilà, merci beaucoup. résultat brut yi nga jox. numéro 13 ans. waaw Defar sa Gox 99 99 ans. Yewwi Askan Wi 49 49. Reste les Verts 17 Benno 26 Benno 26 ans. waaw mais nombre de votants yi moom xaw ma ko. jotu woo ko quoi. non nombre de votants bi xaw ma ko. loolu jotaguma ko après su ma koy di ma jëlaat résumé dinaa xam nan laa ko kii. waaw. ok Defar sa Gox. Defar sa Gox. am nañu 94 voix. 94 voix waaw Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi. am nañu 52 voix. 52 voix. ok Bokk Gis-Gis. Waaw. am nañu 6 voix. Wallu Sénégal. am nañ fi 8 voix. Bokk Yaakaar. am nañ Benno Bokk Yaakaar. am nañ fi 20 voix. Gëm sa bopp. am nañu 3 voix. Les Verts. am nañu 17. le 17 ans. waaw loolu mooy li génnoon ci bureau 15. bureau 15 la. bureau 15 waay. merci. ok jaajëf. 52 Benno Bokk Yaakaar moom 39. 39 oui Yewwi Askan Wi 52 Gëm sa bopp on a 4 Alternative Les Verts 26 coalition Defar sa Gox on a 131 et Wallu Sénégal 8 Bokk Gis-Gis 11 au niveau de la commune. On a 2 bulletins nuls. C'était 637 inscrits sur la liste électeur et 272 ont voté. 6 sont non originels du bureau et 272 enveloppes ont été trouvées sur l'urine et 2 bulletins nuls, 270 surpassent universellement. Hein? Bah, au niveau de la ville, on a beaucoup de 10. On a 19. Bokk Gis-Gis 19. Wallu Askan Wi 13. Benno Bokk Yaakaar on a 61. Buntu bi on a 55. Wallu Sénégal on a 5. Yewwi Askan Wi on a 110. Et Jammi Sénégal on a 7. Oui. merci beaucoup. Voilà, nombre d'électeurs inscrits, on a eu 553. Nombre de votants, 284. Nombre de votants hors bureau original, on a 0. Nombre d'enveloppes trouvées dans l'urne, on a 284. Nombre de bulletins nuls, 1. Nombre de suffrages valablement exprimés, 283. Pour la délibération, Benno Bokk Yaakaar a eu 47, Yewwi Askan Wi a eu 47, la grande coalition Gëm sa Bopp a eu 4, Alternative Les Verts a eu 24, Defar sa Gox 136, la grande coalition Wallu Sénégal 15 et Convergence démocratique Bokk Gis-Gis a eu 11. Ici, on est au bureau de vote numéro 6, centre école Grand Médine. lii bi wala amoo ville bi. ah. da nga am ville. ville bi waaw. mënoon na ko joxaat. du ville bi ngeen jox ni. ville bi non. jox na ville. ville bi on a nombre de votants 588. Je vous donne directement les résultats. Ville benn. Bureau 6 école Grand Médine Benno Bokk Yaakaar 70 Yewwi Askan Wi 106 Bokk Gis-Gis 20 coalition Wallu Sénégal 25 coalition Jammi Sénégal 2 Buntu bi 60 coalition Sénégal 2035 4. merci. Defar sa Gox. 127. 127 waaw. Benno 44. Benno 44. Vert 24.
vers 24. Yewwi 39. Yewwi 39. Wallu 17. wala 17. waaw ñu inscrit woon pour wote ñaata la. bon souvent yooyu jëluma ko nag. jëloo ko waaw jëluma nombre d'inscrits quoi. waaw parce que man damay xool à peu près man lu ma am rek quoi ba pare après ma remonté. waaw. Coalition Jàmmu Askan Wi 2 voix. Buntu bi 102 voix. Wallu Sénégal 22. Sénégal 2035 9 voix. 9 voix. Avec 4 bulletins. Bureau 16 là. mi ngi noonu bu élection yi jeexee gis ngeen kii di Youssoufa génn na ay ndawam yu xool nañ ko won ko ne ko Grand Médine yaa ko moom boo moomut yeneen gox yi sax na Grand Médine ñun gëm na ne yaa koy gañe te yaa si topp gis ngeen ne askan mi ñu ngi noonu ànd ak ñoom di ko tatatal te di ko gundee ba sees bi mu jëm moom nag yegg na bi si seesam bi gis ngeen ne jël na def na discours bu am solo wàccee na température yi maanaam wal leen ni lii gañee la ak maanaam fo ak réer la te nag fo maanaam jongante ko siy dem benn nga gañee wala ñu gañee la moom nag gëm na ne sax dafa gañee ndax daal gis na ne lii di Géejawaay daal gañee na ko ndax booy xool Sopirine daal la gën a amee nañ ko gañee moo tax sax mu ñàkk maire bi moom bu taxutoon loolu kon maire de Patte d'Oie moom mooy doon maire bi waaye gis ngeen ni bi duggee ci biir kër gi sees bi maanaam fi mu nekk gis ngeen ni jamono ji toll ni ba tey askan wi daal dafa mel ni SRS bi des na si ñoom ndax gis nga ay ndaw yoo xam ne seen kanam yi tirise na lool ñu ngi xoolee ne am nan maanaam lu leen métti nga liir seen kanam ñu ngi noonu di tirise mu nekkoon Dame Sarr fii si Grand Médine. waaleykum salaam. maa leen di nuyu yéen ñëpp. ñoo lay fay. ñoo di leen remercier bu baax di leen sant ni ngeen defee mais di leen sant ni ngeen taxawee parce que lépp loo xam ne da ngeen ko waroon def ak man def ngeen parce que dañ leen gagné largement fii gis nañu ñun sax li ngeen waroon def Grand Médine def na peut-être que ñeneen ñi ni ñu def ba bañ a boteel ñii buñ ko defoon ba bañ a boteel ngeen kàpp gagné nañ mais li may wax rek préfet bi aussi vote yi mi ngi commencé à 9h30 vote yi mi ngi commencé à 9h30 18h pile mu arrêté vote yi li fa nekkoon ci biti ëpp na 300 ou 400 personnes te gars yi ñu rawee 200 fois donc kon yéen ñëpp dugg ngeen voté massivement liñ doon xaar ci yéen def ngeen ko ngeen li may wax rek ay ndaw ngeen comprendre Grand Médine nii lay demee chaque jour doo dem duma dem moom nga fi am
mais nag ngeen comprendre parce que yéen tam yéen a war a jël flambeau bi mais sama xol sedd na ci magu Grand Médine faawu Grand Médine surtout yéen ndawu Grand Médine bureau bi nga xam ne moom ngeen voté 270 lañ fa am ñoom 40 lañ fa am ci ay 100 lañ leen rawee jege wuñ ñu mais peut-être yi nga xam ne ñoo ñuy représenté aussi dañ fa xaw a faible ñoom ñu gagné foofu te loolu mooy élection ñun ñëpp dañ ciy jàng mais damay sant ñëpp bu baax a baax a baax. mais monsieur le maire lii yaa ngi ko doon séntu ne tey dana la rawee wala jàppoon nga ne commune bi yëpp yow da nga ci am masse parti boo xam ne. xam nga la moo tax may sant yàlla. man candidat indépendant la. te ay coalition rare man maa jël deuxième 200 voix moo ñu jël. loolu su amee yéen la. ñun dañuy sant ñàkk ñu dara. di wax na waa Grand Médine gën a mobiliser pour seen intérêt bopp. xam ñan ñooy xeex pour gox. parce que gox bi daf ñu soxla dafa war a changer. donc sama communication nag ci Grand Médine laa ko absenté parce que dañ ma defal loo xam ne mosuñu ko defal politique. est-ce que monsieur le maire booy score bi ma fi am politicien mosu ko fi am. te loolu su amee seen ngëm-ngëm la. ndax li muy métti métti yëpp yéen a ngi taxaw di ma xaar pour mën ma soulager. donc sant naa leen bu baax. la vie continue. yàlla mooy joxe ndam. jox na ko ñi nga xam ne peut-être jàpp ñu woon ne sax ñoom ñooy jël. yàlla indi leen pour ngeen xam ne rek ndam yàlla moo ko yor. donc comme que Benno Bokk Yaakaar. dañ jàppoon ne mënoon na am dara ñu raw ko. reste les verts ñu raw ko. donc kon ñun def nañ li ñu war. kon nañ sant yàlla ñun ñëpp. xam ne lii àdduna la. te la vie continue. bu kenn mer da ngeen di jàngat rek ngeen comprendre li ci def. ku ci nekk dafa sa jàngat. waaw mais bu leen mer parce que def ngeen seen devoir. ñi waroon def seen devoir ñoo deful seen devoir. waaw donc kon mi ngi noonu maa ngi leen di sant daal bu baax.